أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. asalaamaaleykum mbokk jullit yi mbokk talibe yi mbokk yi teewlu ak a seetaan seen YouTube bii di SSP studio séeréer production seen émission jotaayu xam-xam nag ngeen ci ànd ak sëñ Mor Talla Tawféex jotaayu xam-xam nag tey dañuy waxtaan ci xarum tabaski secret yi ci nekk ndax xar dafa am xam-xam yu ci nekk rawatina xarum tabaski ndax ñu bëri dañuy jàpp ne xam-xam alxuraan rek la ak tur yàlla am na alxuraan xam-xam la waaye tamit mala yi lu mel ni xar nag bëy gëléem mala yooyu dafa am xam-xam bu ñu nekk dafa am secret ci nekk ndax xar bokk na ci mala yi gën a siiw bokk na ci mala yi gën a rafet ci neen yàlla bindee bokk na ci mala yi ëpp barke bokk na ci mala yi yàlla ëpp lu mu def xam-xam tey nag ñu ngi fas yéene waxtaane ci xarum tabaski secret yi may joxe di ko maye ci xarum tabaski rek nga ko mën a defee mu baax bis njëkk damay ñëw ci xarum tabaski bu ñu ko rendee moom xar mi ba noppi koo xam ne kii da ngaa bëgg a am bayre da ngay fexe wut ñaari béjjén yi béjjénu ndeyjoor bi ak béjjénu càmmoñ bi boo ko wutee nga xos ko ba mu set defar ko boo ko defaree ba noppi nga jël béjjénu ndeyjoor bi nga bind bismillahi rahmaani rahim suyina lillazina kafaru alxayatu dunya wa yasxaruuna min allazina amanu wallazina taxaw fawqahum yowma alqiyamati wallahu yarzuqu man yasaaw bi xayri xisaabin moom ngay bind juróom-ñaari yoon nga def ko téere dugal ko ci béjjénu ndeyjoor bi nga bindaat bismillahi rahmaani rahim suyina linnaasi xubbu sahawaati min annisaai walbanina walxanaatiri almuxantarati min alsahabi walfiddati walxayli almusawamati wal an'aami walxarsi zalika mataawul xayaatu dunya wallahu indahu husnul maab juróom-ñaari yoon nga dugal ko ci béjjénu càmmoñ bi boo paree nga awee ko derum xarum tabaski mi moom ngay awee béjjén bi béjjén ñaar yëpp da nga koy aw waaye boo ko awee ba ci fin bi ci cat li da nga koy bàyyi muy feeñ nga boole ñaari béjjén yëpp takk ko sa ndigg képp ku ko def di nga am bayre moo xam caméraman nga moo xam da ngay production nga yor moo xam am mbër nga moo xam footballeur nga lii ku ko def la ngay yëngu ak lu ma doon da nga ci am bayre koo xam ne kii da ngaa bëgg a am kaaraange yàlla aar la wextanu xarum tabaski boo jëlee wextan wi nga ber ko def ko ci siwo nga bind bismillahi rahmaani rahim wa in yakaadu lasina kafaroo la yaslixoonaka bi absaarihim lamma samihu sikra wa yaquluuna innahu la majnunun wa ma huwa illa zikrun lil alamin nga bind ko 111 fois mooy téeméeri yoon ak fukk ak benn nga def ko saafara def ci ndoxum géej def ci wextan wi yow mi bëgg am kaaraange nga sangoo ko juróom-ñaari fan sax suba saa boo xëyee nga sangu ci ba mu juróom-ñaari fan dafa lay aar ci lépp lu bon ba noppi lépp lu bon lu newoon sa yaram da koy dindi koo xam ne kii da ngaa bëgg sa wërsëg ubbeeku da nga ci may secret bu am solo bopp bi nga jël bopp xarum tabaski bi nga fees ko defar ko ba mu baax nga togg ko supp waaye boo koy togg supp da nga koy toggee saafara si loolu lan ngay bind saafara muy bismillahi rahmaani rahim isa waqaatil waaqiatu laysa li waqaatiha kaasibatun xaafidatun raafiatun isa rujutil ardu rajjan wa busatil jibaalu basan fa kaanat habaan munbasan wa kuntum aswaajan salaasatan fa ashaabul maymanati ma ashaabul maymanati wa ashaabul masamati ma ashaabul masamati nga bind ko ba mu jeex ba ci fa sabbih bismi rabbikal aziim suratul waaqiat nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni képp ku koy jàng guddi soog a nelaw doo ñàkk moom ngay bind juróom-ñaari yoon nga def ko saafara si ngay toggee bopp bi waaye nag boo koy togg mën naa am lépp lu koy safal ak xorom ak yëpp mën na ko am waaye saafara si moo koy togg moom nga koy ñurugee moom nga koy toggee yow mi bëgg am wërsëg nga tëju ci benn néeg kenn du la gis nga lekk koom jeex boo paree yax yi nga dëbb ko ba mu mokk boo ko dëbbee ba mu mokk nga wut lakkoloñ bi ñuy wax safaraan nga sotti ko ci def ko saafara saa boo xëyee nga laal ci sa yaram maanaam saa boo xëyee nga laal ci nga tooyal sa yaram ba mu tooy nga jàppee ko noonu balaa siwo bay jeex di nga gis wërsëg bu ubbeeku
boo xam ne si daf lay dikkal. ba tey it koo xam ne kii da ngaa am jàngoro ndoxum siti wala nga am jàngoro yaram maanaam ay picc ci yaram bi wala yaram bi def ay góom wala sa yaram di xasan nga bëgg mu deñ fexeela wut deret ji deretu xarum tabaski deret ji boo ko wutee nga bind bismillahi rahmani rahim qul ad'u llaha aw ad'u rahmana ayyuma tad'u falahu al-asmaul husna wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna salika sabilan wa qul alhamdulillahi allasi lam yattaxis waladan wa lam yakun lahu sharikun fil mulki wa lam yakun lahu waliyyun min az-zulli wa kabbirhu takbiran nga bind aaya boobu 313 mooy ñett téeméer ak fukk ak ñett xare Badar bi nga xam ne maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko doon def xare Badar siiw na ñu ngi nekkoon 313 ba tey mooy jàpp jaysun mooy fukk am tënk boobu jaysun maanaam ñett téeméer ak fukk ak ñett 313 mooy tolloog al-awnu minallahi mooy ndimbalu jóge ci yàlla 313 mooy jàpp barru kaaf yi ñaari tur yàlla yooyu barru 202 la kaaf yi 111 la 111 plus 202 mu jox la 313 nga bind ko saafara boo ko defee saafara nga jël saafara si jaxase ko deret ji yow mi amee feebar bu nekk sa yaram maa xam ay góom wala ay picc wala Ebola wala koo xam ne kii maanaam da ngaa amee gaana ngay def saa boo xëyee suba gi boo sangoo ba noppi nga wéet dem ci bërëb boo xam ne si kenn la gis maanaam foo xam ne si amul sobe kenn du ko sangoo ci duus nga dem fa amul sobe boo sangoo saa ba noppi nga sanguwaat ci saafara soosu nga sangoo ko waaye nag da nga koy booleeg ndoxum géej nga sangoo ko toog ba fendi nga di ko def suba gi ak ngoon gi ba mat fukki fan ak benn 21 jours tawat ju bon ju newoon sa yaram moo xam ndoxum siti la moo xam li nga xam ne si moom la ñuy wax ngal la moo xam feebaru didim la moo xam feebaru Ebola la ak lu moo doon day daal di saafarawu kon njariñ yooyu laa programme woon tey pour may ko askan wi képp koo xam ne kii ba ngaa jokkoo ak man ci wàllu xam-xam wala nga bëgg a jokkoo ak man ci wàllu tur yàlla wala nga bëgg a jokkoo ak man ci wàllu faj wala ci wàllu ñaan nga am jafe-jafe bëgg ñu ñaanal la ci ñaan ci wàllu këyit moodu bu nekk bitim réew bëgg am ay këyit wala maanaam nga nekk nit koo xam ne kii da ngaa am këyit yooyu lijjanti këyitu service mu jafe la dañ ciy def ay ñaan koo xam ne kii da ngaa bëgg am kaaraange dañ ciy def ay ñaan koo xam ne kii da ngaa bëgg am bayre dañ ciy def ay ñaan koo xam ne kii da ngaa bëgg am maanaam li nga xam ne si mooy fataxu say mbir lépp di ubbeeku sa lépp dox say mbir lépp dox kooku yi dañuy def ay ñaan bayre paas yi dañuy def ay ñaan koo xam ne kii da ngay fubal bëgg ñu ñaanal ci fubal bi nga gën cee am yëkkatiku gën cee siw gën cee am bayre koo xam ne kii am mbër nga it bëgg ñu ñaanal la ngay daan combat boo am di ko daan yooyu yëpp dañuy def ay ñaan ku soxla suñu numéro rek mën ngaa woote ci 76 369 27 27 76 369 27 27 wala nga woote ci 78 592 64 54 78 592 64 54 wala nga woote ci numéro SSP maanaam boo ci wootee ci numéro boobu it ki ngay jot boo ko jotee rek lépp loo soxla ci ay ñaan moom dana fexe ba nga jot ci numéro bi mi ngi jàll noonu ci kanam écran bi jërë ngeen jëf kon tey dañu waxtaan ci xarum tabaski rek waaye daañu waxtaan ci bëy ay njariñ ñu ngi ci daañu waxtaan ci gëléem dañuy waxtaan ci njàmbi jóob dañuy waxtaan ci ramatu dañuy waxtaan ci pitax dañuy waxtaan ci fas mbaam yooyu yëpp xam-xam mi ngi ci daal ci ñëwaat incha allah jërë ngeen jëf